asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu waat naa leen baax di leen ziar di nuyu sama mbokki abonné yëpp ñi nga xam te ni abonné nañ ci sunu chaîne di leen wax ñu gën a abonné di gën a aimé sunu chaîne YouTube bi donc di nuyu sama mbokki étudiants yi particulièrement di wax ne vidéo tey bi ñoom ñoo ko tax a jóg donc voilà damay dugg ci sujet bi directement vidéo tey bi dañ ko jëmale woon ci naka ngay def ba jot sa bourse sans ngay déplacé wu donc xam nañ ne ak léeg-léeg niñ koy soxlaandoo liñ naan lu ñëpp soxla rek mu jafe ni ngeen koy soxlaandoo moom mooy tax léeg-léeg day xaw a jafe donc après boo jotee sa code de retrait bi nga war a dem retirer sa bourse léeg-léeg opérateurs yi ñuy booleel léeg-léeg ni ko étudiants yi di soxla mooy waral léeg-léeg mu xat wala sax seen point de vente yi xaw a sore wala mu jafe daal voilà donc disponible comme par exemple Orange Money wala Wave wala Free Money ak xeet yooyu voilà donc li leen yombal loolu lépp rek moom laa leen bëgg a indil tey man ngeen jot seen bourse sans ngeen déplacé wu loolu nag pour ñu def kon nan la ñuy def pour loolu mën a am dañuy soxla benn application mi ngi tudd Upay Africa donc disponible na ci Play Store waaw moo nekk nii Upay Africa di leen wax ne mën ngeen koo fekk Play Store voilà par exemple da ngay dem ci sa Play Store nga téléchargé Upay Africa voilà donc moo nekk nii voilà application bi est là donc man dama ko am moo tax voilà donc mi ngi nii boo ko téléchargé ba noppi nga ñëw voilà nga ouvrir mën nga dugg fii voilà boo ko téléchargé ba noppi mën nga ñëw nga ouvrir sa application bi mais nag d'après boo jotee sa code bi nga xam te ni moom moo lay may léegi da ngay def sa code secret donc pour dugg ci voilà application bi mi ngi nii voilà ginnaaw boo xamante ni jot nga sa code bi nga xam te ni moom lañ la envoyé maanaam moo xam opérateur bi nga xam te ni moom la wala partenaire bi nga xam ne moom la Ecobank booleel pour mu war la jox sa xaalis moo xam Proximo la wala Sisa xeet boobu mën nga ci jot loolu nag buñ ko bëggee nan la ñuy def bu ñëwee ci application bi ginnaaw bi nga xam te ni téléchargé nañ application bi nga xam te ni moom mooy Upay Africa naka la ñuy def ba jot suñu xaalis waaw te duñ déplacé wu voilà loolu laa leen bëgg a wan loolu buñ ko bëggee fii lay ñëw bu duggee ci application bi dañuy ñëw fii voilà mi ngi nii fi ñu bind réception foofu la ñuy dugg voilà donc topp leen ma buñ duggee réception voilà donc gis ngeen fii opérateurs yi nga xam ne disponible na fii donc gis nañ MoneyGram Orange Money Free Money Proxicas Visual Money donc mi ngi noonu léegi par exemple comme ñi nga xam te ni dañ leen fay Proxicas par exemple léegi da ngay ñëw nga dugg Proxicas waaw nga cliquer ci voilà donc fii fi ñu bind choisir un opérateur donc Proxicas par exemple fekkee foofu lañ la fayee vu que man foofu laa jotee sama bourse léegi foofu nga bàyyi noonu léegi fii boo ñëwee nga def sa code bi nga xam te ni moom lañ la envoyé pour nga dem retirer sa xaalis waaw bi nga waroon yóbbu moom ngay tàppe fii voilà même code bi voilà moom ngay def fii voilà même code bi moom ngay def fii voilà donc même code bi moom ngay def fii voilà donc même code bi moom ngay def foofu voilà parfois comme nii lay mel code bi moom ngay def foofu boo ko defee ba noppi nga ñëw fii ci suuf voilà fi ñu kon relever voilà donc nga relever voilà automatiquement boo ko defee boo tapé code bi boo defee relever rek da lay indil montant bi nga xamante ni moom nga war a fayeeku directement ci opérateur bi voilà da la koy indil directement waaw bu ko defee nga daal di valider waaw boo valider nag donc dama ko kii ba noppi mais boo valider automatiquement boo xaaree tuuti di nga gis fi nga xamante ni moom mooy voilà donc voilà mi ngi nii da ngeen di gis seen solde daal di disponible fi nga xamante ni moom mooy ci application bi Upay waaw Upay bi sa application bi sa xaalis day daal di wàcc ci application bi voilà donc xam naa di ngeen ma laaj léegi nag ginnaaw bu wàccee ci application bi nan lay def ba wàccee ko ci sama compte Orange Money wala sama Free Money wala xeet boobu boo am waaw Orange Money wala Free Money donc ñoom ñoo fi xaw a disponible ak Expresso bi
voilà donc loolu bu ñu ko bëggee yomb na dañuy ñëw fii voilà donc fi ñu bind envoi la ñuy ñëw voilà léegi dañ dem envoi ginnaaw bi nga xamante ni suñu xaalis wàcc na léegi par exemple gis ngeen yi nga xamante ni disponible na fi voilà donc gis ngeen ko Wizall Money am na fi Free Money Proxicas boobu aussi yëpp voilà donc nañ choisir par exemple man ma choisir Orange Money sama compte Orange Money donc boo ñëwee fii da ngay def sa numéro téléphone donc bu fekkee même da nga ko bëggoon a transférer keneen tamit mën nga def numéro kooku voilà donc mais bu dee sa numéro sa compte nga ko bëgg a wàcce nga def sa numéro téléphone léegi fii montant bi ngay def maanaam ñaata nga bëgg a wàcce voilà donc am naa ci nag benn expérience boo xam ne gis naa ko ci léeg-léeg boo bëggee relever fonds bu mag day xaw a bañ mais mën nga ko def par exemple ay 40 000 xeet yooyu daal voilà donc pour mu mën a wàcc ndànk-ndànk voilà donc boo defee fii par exemple mën na taper voilà 50 000 ma def sama numéro téléphone voilà donc ma validé voilà donc fii nag dama am sama empreinte bi la utilisé woon donc ak mot de passe bi yëpp mais après daal nga ngay def sa code voilà sa code secret donc voilà ñu xaar tuuti mu recessé voilà donc voilà gis ngeen message bi ci kaw gis ngeen message bi voilà donc mu signalé wu nii voilà donc gis ngeen message bi noonu gis ngeen message bi nii ci kaw donc lu gaaw la mu daal di wàcc sama compte Orange Money voilà donc boo revenir gis nga mi ngi noonu détail de transaction yi la may jox noonu boo revenir raté boo ñëwee di nga gis manqué na ci sa compte voilà donc c'est nu ñu koy waxeeti jafewul maanaam naqari wuta utiliser waaw maanaam jafewul voilà donc nu ñu koy créer tamit incha allah après dinaa ci ñëw mais donc loolu la woon di leen ñaanal ngeen jot ci ak jàmm donc voilà taxu ko jafe voilà c'est simple daal kon di leen wax ne mën ngeen a jot seen bourse sans ngeen di déplacé wu voilà donc di leen ñaanal ngeen abonné donc pour yeneen vidéo yi nga xam te ni moom moo di ñëw di leen jaajëfal voilà donc fekkante ni am nga satisfaction ci li nga xam te ni moom lañ la woon di la ñaan nga boo mënee commentaire aussi nga def ko jërë ngeen jëf